juróo ko waaye da nga koo def ni sa doom juróo ko de waaye boo ko jàppee ni sa doom ci njàng sa doom ci faj ko ci toppatoo ko di ko fayal njàng yàlla fay la waaye nag amoo doom ñi séddale doom mooy li xew léegi rek koo ca dem tey ndeysaanam mag ñi dañoo baax da nga gis ndeysaan seen rakk mbaa seen mag sëy yàlla wërsëgalul ko doom jël ki seen doom ya may ko loolu moo daloon Abu Talib dafa njabootoon te néew doole doomi baayam ya mbokkam ya séddoo njabootam nga ci biir sédd gi la moo taxoon Seyduna Aliyu yonentu bi séddoo woon ko Abbas tamit séddoo ca kenn ku ne jël li nga jël ndax moom dafa néew doole loolu tamit aada bu rafet la ba tey mi ngi am ci suñu réew mii sa mag a ngi nii di sëy amul doom nga sédd ko sa doom kii sa mbokk la yàlla joxul ko bant nga sédd ko sa bant bi moom tamit mu jàppee ko ni doomam di ko toppatoo kooka nag toppatoo ga na nga ko def fexe ba mu réussir waaye nag bul wane ne su ma dee na donnu sama alal bul wane ne bu dee naa ko donnu kooka nag daganut waaye yow nag jamono ji ngay dund ànd ak wér lu la neex ci sa alal mën nga ko caa defal bu la neexee nga jël kër miite ko ci turam bu la neexee nga jël sa oto miite ko ci turam waaye boo xasee feebar ñetteelu xaaju alal ba nga moom lu la ca neex def ko bu la neexee defal ko ci ñetteelu xaaju alal ba boo xasee dee nag moomatoo ca lu dul loo dénkaane woon te ñu def ko ci ñetteelu xaaj ba muy sulus ba te fekk mu xaj sa bu ca xajut te mooy mbokk ya way doon nañu woyal ko tamit mu woy waaye nag daal dañ ma koo sédd su ma dee danaa ko donnu su dee dana ma donnu kooka nag moom ëpp na lislaam d'accord ci waaye loo ko toppatoo ci teral ko ci fonk ko yàlla xeeb na ko ndax ku jël lu toll ni deretam may la ko sédd la ko te loolu bëri na lool na nga ci gaar sa bakkan bi jàppee ko ni sa doom fonk ko taxawee ko loolu nag moo namoon ci arab yi bu njëkk dañ daan jël doom sédd la ko nga bàyyoo ko wala nga yaayoo ko boo dee doon mu doon la boo dee mu doon la bu dee nga doon ko ba looloo taxoon yonent bi doomoon Saydu ibnu Harisata yàlla nag ñëw bëgg a màbbu loola ba dañ daan wax ne Saydu ibnu Muhammad doomi Muhammad la yàlla bëgg a màbbu loola bàyyi ba Saydu am soxna te yonentoo ko may soxna si muy Saynabu bintu Jaxsin di doomi bàjjanam sëy ba mënta wér mënta wëy ndax kii ab doxandéem la kii Quraysiyatu la muy sëy askanam ak darajaam nag mënuñoo ànd heure bu ne bu ñëwee wax ko yonent bi di kalaame rek yonent bi ne ko am si ka alayka zawjaka demal nga téye sa soxna si fekk yàlla xamal na ko ne ko kii nga maye sëy bi du wér de dana tas de te bu yedda gi jeexee yow laa koy may de te su boobaa nit ñi dañ yàq sa der bi de te ñu ci bëri dañ dem safara ñu yàq sa der bi yonent bëggul kenn demee safara ci moom nag moo taxoon nag mu doon nëbbu loolu yàlla ne ko wa taxsha naasa wallahu ahaqu an taxshaahu may na ko nag Saydun fase na ko jàpp na yedda Jibril ñëw ne ko maa ngi lay ndokkeel ca takk ga laa bàyyee ko may nañ la Saynabu bintu Jaxsin ba daana bàkkoo na yéen ñi ñëpp ci suuf lañ leen maye man ci kaw asamaan lañ ma mayee daana ko bàkkoo ci kaw soxnaa yonent bi bu ko defee nag waa Quraysh yaak musrikuuna yaak yahudi yaak di yàq dero yonent bi wala kii ngeen di wax na yonent la takk na jabari doomam nangam ak nangam wax ca wax ju bon yàlla ne déeréet nag wa ma jaala ad'iyaakum abnaakum dalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ixwanukum fi ddiini wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana allahu ghafuran rahima loolu la yàlla wax ma nga ca suratul ahzab ayat ñeent ba ca ayat juróomeel ba kon ki nga jël muy sa doomi jiitle sax yaru ci kër gi ngay bàyyi jiitleem sax doo baayam boo xamoon jabar fase ko bu la neexee takk ko waaye nag sa doom ji nga jur ci sa ndigg mënoo takk doomam mënoo takk jabaram kon nga xam ne kon kee joteewu leen dara loolu nag la yàlla doon bëgg a màbbu ud'uuhum li aabaa'ihim la yàlla wax lañ cay déggee kon doom ci gannaaw baayam rek la xaj nañ askanee doom yi ci seen baay yi bañ a askanee doom yi ci seen yaay yi bañ a askanee doom yi ci seen jëkkër yi jamono ji nag topp ngor tubaab yi booy sëyi sànni sa santu baay wa di askane ko santu jëkkër wa du diine lislaam xamu ko ud'uuhum li aabaa'ihim la alquran wax nga nekk fa ne maay madame Cissé waaw madame Cissé moom nga doonoon bu Cissé moom nekkatul fi koy dekkati madame am bu la yàlla nattoo nga xam na topp sëy nekkoon nga madame Diop nekk madame Ndiaye nekk madame Cissé waaw ñetti sant moom bëgg koo gàdduy doxandoor ak moom da nga diis di su boobaa kon nag xenul sant wi nga xam ne du soppeeku mukk muy sa baay moo tax alquran ne ud'uuhum li aabaa'ihim
kon alquran lim ñu sant ku ko bàyyi rek am problème kon yooyu yëpp ay aada la yu ñu royee ca tubaab ya kon am jëkkër bu tax nga bàyyi fi sa sant wi man ngaa xuyoo santam nag ngir teralee ko waaye bu mu tax nag ñi lay jël santam di la ko jox di fa santu baay wa loolu tamit lislaam xamu ko suñu aada la te duul lislaam xam moo tax mu ne ud'uuhum li aabaa'ihim te léeg-léeg nit ki yàlla na natt ko mu am ay sëy yu bëri dogalam yàlla la yoro kii mu génn àdduna nga yoraat keneen mu génn àdduna mbaa nga yore kii mu fase la kële fase la boo amee juróomi sëy ak kenn ku ne nga bëgg jël aw santam wala nga am ñeenti sëy ñu génn àdduna kenn ku ne nga bëgg gàddu santam boole ko sa sant baay wi da nga diis de koo jege boo muy tudd da nga ko diisal kon yooyu yëpp dañ koo miin waaye du wut lislaam kon boo bëggee noppalu daal del tënkuwu ci lislaam ak xatteem ba boo ko defee doo am problème gis nga Seydou mii nit ku ñuul la woon nit ku ñuul mustaqeebu alquran ba alquran jeex sahaaba yonentu beeg li ñuy bëri lépp ñu naan 124 000 di adadul anbiyaa wal mursalina yi benn sahabi yu dong la ci alquran tudd te nit ku ñuul la mooy Seydou kenn nit ku ñuul moo am darajaam yi takk soxna fase ko di nit ku ñuul yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw takk soxna soo sa gannaaw nit ku ñuul ki muy falama qada zaydun minha wataran sawajnaakaha aboubacar li muy baax baax turam ñëw ci alquran sayduna omar turam ñëw ci alquran kon nit ku ñuul mustaqeebu ñi gën a marqué histoire boo leen seet nit ñu ñuul ña nga ca aadama nit ku ñuul la woon Cheikh Anta Diop yal na yàlla yokk leeram borom xam-xam la loolu la wax naka noonu tamit boo jëlee tay luqmaanul hakim nit ku ñuul la woon nga jël bilaalul habashi mi daan noddal yonantu bi nit ku ñuul la woon yonantu yàlla Muhammad mi maamam nit ku ñuul la muy Hajara mi nga xam ne moo yaayu Ismaila yonantu yàlla Ibrahima dañ ko denc nit ku ñuul la kon nit ku ñuul mustaqeebu xaadimu rasul daana ko wax walaysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi wallahi der bu ñuul taxut a xeebu der bu ñuul taxut a dese kon nag nañ fonk suñ bopp nit ku nekk bu la kenn fonk tamit da ngaa war a fonk sa bopp waaye nit ñi xeeb la nga xeeb sa bopp loolu tamit baaxut nit ko am fu la du ko def kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nit ku ñuul a ngoog yàlla tagg na ko di Zaydu ba alquran ne falamma qada zaydun minha wataran zawajnaakaha kon yooyu yëpp am na ci solo xeebuhuñ yàlla xeebut ñu yonentu bi xeebut ñu ndax yonentu bi kat ki ko gënoon a jege mooy nit ku ñuul ndax moo doon ilimaan ji te ilimaan ju ne noddukat baak liqaamkat baa ko gën a jege Bilaal moo daan noddu moo daan liqaam yonentu biñ ko suulee ka mujj ca bàmmeel ba di ko raati lay sotti ndox ma maam Xalifa ne nit ku ñuul la woon muy Bilaal fekk nit ñëpp ñibbi nañ moom kenn mu des fa loolu kon li muy tekki mooy diina ji dana dëgëree ci nit ñu ñuul ñi diina ji dana yëkkatikoo ci nit ñu ñuul ñi diina ji dana tasaaroo ci nit ñu ñuul ñi diina ji nit ñu ñuul ñi kenn du leen ci man moo tax nit ñu ñuul ñi di suñ mag ñu baax ñi ku leen sut tànk ñu sut la aliwa mën ngaa dem fuñ demut waaye boo ñëwee ñi wax la fa loo xamut kon nag bu ñu xeeb suñ bopp yàlla xeebut ñu yonentu bi xeebut ñu diine xeebut ñu yàlla na yàlla defal ñu tawfiq yàlla na yàlla defal ñu taysir yàlla na yàlla defal ñu naataange yàlla na yàlla defal ñu barke ak ubbeeku xam naa ci kartinal yàlla boo ma toppee suba ci waxtu wi ma dugg ak yow nag ci lan mooy tax nit ki mën a saxal askan subootul nasab lan mooy tax ñi mën a jël doom di ko askane ca baayam dafa am ñeenti argument yoo xam ne benn bu ca manqué nit ki duñ ko askanee baayam bu ko baayam askanee boppam tamit islam du ko askanee ñeenti argument yooya bu neexee yàlla ak yonantu bi suba mooy nekk suñu boppu darsu su ma ca bàyyee ko dinaa wax ak yow pen yi nga xam ne lislaam da koo teg ci ku jalgati ngi teg ko ci sa kaw ku rey nañ la rey ku sàcc nañ dagg sa loxo ku xaste nañ la caw juróom-ñetti fukki yar ku mandi naan sàngara mandi nga mandi woo nañ la caw juróom-ñetti fukki yar ndax lislaam dafa ñëw ngir wattul ñu juróom benn yëf dafa ñëw ngir wattul ñu suñ der yi wattul ñu suñ xalal yi wattul ñu suñ bakkan yi wattul ñu suñ askan yi wattul ñu suñ xel yi ku la wattul juróom yi boo xamee jom war koo wattu moo tax kooku mooy maqaasidul xamsa ñenn ngeen ne mooy maqaasidu sitta su ko defee kon nag loolu suba lay doon ci waxtu wi incha allahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.